corona bi daf ñu yàqal lu bëri toog nañu 4 mois liggéeyuñu waaye ba tey ñu ngi sant yàlla comme que démarré nañu liggéey bi ci condition yoo xam ne dañuy nekk 1 mètre distance en plus dañuy raxas suñu loxo yi sol suñu gants yi sol suñu toni sol suñu max yi ñun liggéey ndax liggéey bi amal nañu njëriñ luñ fi am mun nañ ko yóbbu suñu kër daf ñuy jàppale ak suñu njaboot yi tey démarré nañu sant ñela trop waa SOS parce que tey suñu leen weet yoon te ñu jural ñu leneen loo xam ne duñu jig ëllëg waaye ñu ngi leen di sant bu baax yàlla liggéey bi jëm kanam yàlla ñoom dañu gudd fan wér gu yaram. Dans la dynamique de recherche de stratégies économiques permettant les familles bénéficiaires d'être plus résilientes face au contexte Covid-19 qui sévit au Sénégal depuis plus de 4 mois, le renforcement économique du PACOP Kolda s'est fixé comme objectif d'accompagner les GIE Kaoral à mettre en place une task force qui va leur permettre donc de démarrer leur activité économique de production en respectant les mesures barrières. Parce qu'il faut savoir que depuis 4 mois, les GIE avaient interrompu leurs activités suite aux mesures érigées par l'État du Sénégal pour mesurer l'impact de la maladie. Donc notre rôle aujourd'hui, c'est d'accompagner les bonnes dames à redémarrer, mais tout en respectant les mesures barrières, la distanciation sociale, le lavage des mains, le port du masque, des gants, dans un contexte de production respectant les normes. Donc, toutes ces actions-là concourent à la réalisation aussi de ressources additionnelles qui va permettre de satisfaire les besoins essentiels de leur famille. Merci.